xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beek Buzz 221 HD ni ñu koy defee saasu na rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees njiital Amnesty International fii ci réewum Sénégal di ki nga xam ne moom moo di Seydi Gassama nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moom la mu xamle du leen lu dul ne dañoo war a dindi daan yi nga xam ne teg nañu ko ci nit ñi ci kaso bi rawatina ñi nga xam ne nag dañoo saaga ki nga xam ne moom moo di njiitum réew mu Sénégal loole nag jàpp na ne xañ nit libertéem la waaye itam nekkul loo xam ne lu ñu war a tëjee li nga xam ne moom moo di doomu aadama di ko xañ ay libertéem ñëpp nag wala sax leen ni ci Sénégalais yi jàpp ne noonee nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Seydi Gassama waxee na ko nekkul ndaxte ñi nekk ci Sénégal ñoom la ñu bëgg du leen lu dul li nga xam ne nag moom moo di justice waaye itam nit ñi respecté li nga xam ne nag moom moo di seeni moroomi nit bay bañu yëkkati yenn kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale ci ñoom wala sax ngay wax loo xam ne ay accusation yu doy waar la nga jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di sa moroomu doomu aadama ni yow loole nag dafa war a daal di deñ fii ci réewum Sénégal ba mu set wicc loolee waral nag ñenn ñi nga xam ne nag yëkkati nañu ay kàddu jëmale ko ci lenn ci autorité yi mu doon loo xam ne nag ñoom ba ñu koy wax amuñu ci benn preuve waaye itam ba ñu leen woowee gëstu li ni mel te amul loolee waral nag ñu daal di leen di denc fa nga xam ne moom moo di ci prison yi kon nag itam mën nañoo jàpp ne kàddu yooyee nga xam ne kii di njiital Amnesty International fii ci réewum Sénégal daf ko yëkkati rek ngir yërmande ci ñi nga xam ne jot nañu leen a denc foofee nga xam ne